asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp sunu seen YouTube bi de 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal wala Penda Mor xam nga Penda Mor fële ca Congo benn vidéo boo xam mi ngi ci internet bi mi ngi ci réseaux sociaux yi muy vidéo bu daw yaram ay xale nañ nag xam nga ñii boo leen xoolee da ngay xam ni ay xale lañ léegi nag yaakaar naa ni foofa ca Congo moom Penda Mor dañ ko fa appliqué te Congo ci Afrique la bokk voilà dañoo gis ni maanaam réew ma kenn amul jàmm ñii dañuy agressé nit ñi di nangu seeni téléphone di leen ci rey ñii ñuy nangu seen xaalis di leen ci rey voilà ñii ñu leen di àdd kalpe maanaam daal comme li ñuy wax rek saa su nekk maanaam réew yooyu dafay am ay gang yoo xam ne ci loolu la ñuy dund daal maanaam agressé nit ñi rey nit ñi di nangu seen xaalis seen alal loolu nag yaakaar naa ni jeex na xam naa ni moom fee ca Congo ndax képp ku fa reyati ni dañ lay rey amul sax masla kenn nekkut fa di tëj kenn 1 an ki 1 mois ki 3 mois ki 6 mois rey nga nit rey nañ la voilà moo tax gis ngeen ñii nga gis ni ay xale yu ndaw lañ ñu ci ëpp ay xale lañ vidéo baa ngi ci internet bi voilà ñoom fi mu toll nii dañ leen a rangale fas yéene a yóbbu pour rey leen ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa rey nit ni ñu rangale ñii ñëpp voilà ginnaaw ba nga xamee ne nag Penda Mor bi appliqué nañ ko foofu noonu léegi nag ñi nga xam ne moom dañoo rey ay nit dañ leen di rey ñoom ñëpp dañ leen a gurgur ba dugal leen ci avion dañ leen di yóbbu ci àll ba dañ leen di rey parce que dañoo rey nit moom gis nga ko yàlla kenn ëpp ko yërmande ci jaam ñi te wax dëgg fa yàlla nit ñi ñoo la gën a xam ni kenn ku ci nekk sa bakkan nga am ak saw yaram ni nga fonkee saw yaram fonk sa bakkan bii noonu nga war a fonke bakkanu doomu aadama beneen bu mu mën a doon parce que yaram la rek bakkan la rek voilà képp koo xam ne da ngaa rey ta tay ko dañ laa war a rey voilà loolu mooy dëgg parce que sinon bu ñu ko defut dañu am ay problème rek moo tax gis nga ko àdduna bi ñi ko appliqué wut seeni réew day am problème rek ndax da ngay gis koo xam ne nii day dogaale nit bëgg a nungu téléphone am kooko bañ mu jam ko paaka nungu téléphone ba mën na caa jaare dee aywa léegi fan lay mujj 6 mois lañ koy tëj 1 an bàyyi ko mu dem mu nekkaat ci société bi après mën naa reyaat sax nit léegi nag li gën a gaaw gën a gàtt mooy boo reyee rek ñu rey la comme nii ko Congo defee nga xam ne Congo fi mu toll nii da lay leer ne fële ca Congo ndax boo déggee xale yi ndax bi ñuy jël booy yi di leen yóbbu pour embarquer leen pour ñu dem fi nga xam ne fa lañ jaar yaa ngi dégg xale yi naan fii kenn dootu fi sàcc comme ne mën ngaa jël sa téléphone teg ci mbedd yi kenn dootu fi sàcc kenn ku fi sàcc wala nga rey fi ni dañ lay rey voilà fële nag la amee ca Congo muy xale yi ngeen gis ñu nekk ay tot tànk te ñu ci bari ay ndaw lañ te gis nga ko tey jii ñu ngi nii dañ leen di rey vidéo boo koy seetaan sax saw yaram day daw voilà ndax da ngay gis ni ñii ay tout tànk lañ seeni parents ñëw di leen tàggu ñu ne wax seeni parents amuñu droit sax jege leen maanaam lu dul rek ñu saluer leen ñu gis ñu ñëw ñu xool leen ñu yóbbu leen embarqué leen xam nga lu gën a metti loolu yow nga rey nit ñu waroon laa tëj ay at pour nga génn léegi loolu amatul foofu noonu ci Congo Penda Mor lañu appliqué foofu noonu boo reyetee nit voilà dañ lay rey léegi nag gis nga xale yi seeni parents ñëw ñii seeni mag ñii seeni rakk ñii seeni ndijaay ñëw jàkkaarloog ñoom voilà amuñu lu dul rek ñu seenante nii ñu xam ni ñoom dañ leen di rey lu gën a metti loolu waaye naam voilà nit moom boo xamee ne bakkanam gënul beneen bakkan rek alhamdulilah parce que bu fekkee Penda Mor taxaw na yaakaar naa ne bu soobee yàlla incha allah rabbi dootuñu gis kenn ku rey kenn mais tànk nag ñu ngi masla voilà di bëgg a ëpp yërmande suñ borom voilà nii rek lay demee rey gi day bari voilà suñ borom kay nee na ku rey nañ ko rey suñ borom rek moo war a rey voilà parce que bakkan gënul bakkan yaram gënul yaram loolu mooy dëgg réew yi ko appliqué yëpp dañoo am jàmm voilà kenn dootu rey kenn dootu agressé kenn voilà ndax loo def dinañ ko fayu ci yow boo xamee ne boo defee ñu fayu rek jeex na dootoo ko def voilà Congo moom appliqué nañ seen Penda Mor
xam naa ne nag danañ ne ñu nag Congo bokk na dëgg la bokk na de waaye xam naa ne daal moom rey gi ni mu bëree nii wax dëgg yàlla ak nit ñi dañ koy defee ak ni mu leen maanaam sax yow bala ngay jëfandikoo dara bay rey nit sax da nga xam ne yow boo jëfandikoo lii nii da nga tàqalikoo sa ko te mën ngaa rey nit dootoo ko jëfandikoo sax far ndax da ngay xam ne boo ko jëfandikoo mën nga cee rey sax nit waaye dootoo jëfandikoo loolu sax bay rey nit so waaye peine de mort beneen affaire la moo tax nit ñi dañoo dof rek dañuy dof rek dofunu de voilà dañuy dof rek waaye peine de mort xam nga fële ca Congo boo déggee boy ak ñeneen ñi seen message ak boy ni leen